salaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk bitim réew nuyu neen ñëpp di sant ñëpp di gërëm di sant nag suñu abonné yi te di leen wax na nag affaire yi fii la ci Yelli TV ku seetaan leneen lu Yelli TV yàqu nga say ndoxi bët fas yéene ñëwaat nag seen émission Actu Riir tey nag dañoo indi thème bu doy waar ndax Sénégal dañ ne réewum diine la waaye man dama defe ne diine yi moom dañ koo sëlmoo rek waaye nekkul si ñoom ndax bu ngeen demee bay jàpp sëriñ daara yi di leen tëj mooy diine ji da ngeen koo sëlmoo rek yéen ñu ngeen war a jàpp leen professeurs yi jël seen élèves yi di yóbbu ci tefes gi di leen laal ca kaw xeere waaye du ngeen jàpp ñooñu lu tax jàpp leen ah man gis naa benn élève ween yaa ngi ne ñu mu jàkkaar ak professeur ak naan ko monsieur Cissé waaye tey devoir bi dafa métti ah nii monsieur Cissé du duul naan ko oui boo paree jaaral gàlle ñu am nuñ def mu jaar gàlle professeur bi laal ko may ko 19 ñeneen ñi mu defal leen feebar gis nañ ko fi lu tax jàpp leen ñooñu parloo gi laa xamul pour lan la parloo gi laa xamul pour lan la ndax parloo weesuwul ah élèves yi dañuy am blouse ah professeurs yi dañuy am salaire ah enseignants yi dañuy am cité des enseignants ku retraité fayee ko trimestre ah cité des imams mus ngeen koo gis ah cité des ndongo daara mus ngeen ndongo daara buy sol blouse mus ngeen koo gis ah loolu ngeen teg ko fan parloo gi laa bëgg a xam lan la te fii ku fi sa doom feebar nga ne yóbbu leen ko ci ustaas mu ñaanal ko ah ba pare ngeen ne du ngeen respecté imam yi te ku fi sa doom boppam di métti nga ne yóbbu leen ko sëriñ daara mu ñaanal ko sëriñ daara yi ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax bu nekkutoon ak yéen réew mi day tas sant nañ leen gërëm nañ leen ah professeur buy ñaanalaate ko dee mos ngeen koo gis bañ nañ ko sax ba bu ñuy jullee néew si ginnaaw la ñuy taxaw sinon dañ fay tari ay observation de notre corps comprend 3 parties la tête, le tronc et les 4 membres les 4 membres rek les membres inférieurs ay inférieur ngeen maa ko wax fu ngeen ko teg ah du ngeen respecté sëriñ daara yi dañ leen a war a respecté ndax bu réew mi tasul ba léegi ci ñoom la ñoom ñoo tax ñeneen du ngeen leen respecté fu ngeen teg loolu te ku fi sa doom boppam di métti ñu ne yóbbu leen ko sëriñ daara bu ñaanal ku fi dee ñu ne woo leen ndongo daara yi ñu jàngal ko kaamil yàlla yërëm ko ah professeur buy ñaanalaate ko dee da ngeen ko mës a gis amul kon respecté leen sëriñ daara yi ah ñu ngeen war a tëjul leen professeur yaa ngi fi ëmbal seen élèves yi ñu ngeen leen jàpp tëj ci kaso bi ah fu ngeen ko teg xanaa lii may ragal yónnent bi ñeme yónnent bi ragal Jordan fu ngeen ko teg waaye damay xaar rek ba kenn jàpp fi benn sëriñ daara man maa koy kaas wàllum diine ji moom maa ko yor fii si Yelli TV maa ko yor maa koy doxal waaw bi may xaar rek ba dégg fi ñoom jàpp nañu imaam tëj ci kaso bi loolu rek laay xaar waaye yow sama xol neexul waaye damaa mer trop ngeen gisee nu ma nuyoo sax ngeen xam ne damaa mer ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te sama xol neexul fii laa mun a fii laa yemale émission bi ba beneen yoon maa ngi leen di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di gërëm nag waaw suñu abonné yi di leen wax ne affaire yi fii la ci Yelli TV yeneen émission yi ngi ñëw yu dàq yi imbécile yi banditisme sàcc doxankat yi lépp ci Yelli TV fii lay xewee xaar lañ ko ci Yelli TV jërë ngeen jëf